ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi mbégte kontaan bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu waxtaan su ne fi ngeen tàmm di leen nuyu di leen toppal lamb ci biir tey ba tey ñu ngi biir Pikine ci li nga xamante ne bii mooy lépp rek ci biir lamb tey ñu ñëw gënawaat ki nga xamante ne mooy Am bu Pikine dañ naan sax ambassadeur ci biir Pikine ndax gis nañ macha allah taxawaayam ci biir Pikine ak ni muy fédéré pour Pikine ñëpp bokkaat ndey bokkaat bàyyi tey ñu gis entraînement bi nga xamante ne bii amoon na ci wàccaayu prince bi jëm ci combat ak Modou Anta waaye tey dañu gis ci li nga xamante ne bii mooy Pikine tey nu ñu booloowaatee bokkaat nekkaat benn xàccandoo dóorandoo Eumeu Sène seen grand frère ñëw ànd ak xale yi ñu ànd contact doole mayante doole tey loolu de ñu fas yéene waxtaan ak moom loolu naka da ko gisee en tant que doomu Pikine naka la ko jàngatee mais balaa ñuy dem fi ma ñëw nag mooy place su Njaxas Café ku xam Njaxas Café muy ku nga xamante macha allah ci wàllum café amu ci morom waaye tamit ci daal bu rafet tamit amu ci morom nekk fii ci Ridis en face ci li nga xam te mooy ci jumaa ji ci marché bi ñu ngi ci biir place am tey maa ngi lay nuyu di la ziar. Thierno maa ngi lay delloo ziar di nuyu sa caméraman tamit nga xam ne mooy sama doomu ndey maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waaye bu baax di nuyu fii ma fekk muy place Njaxas Njaxas sama rakk la damay jàpp ne ñun ñaar ñoo bokk ndey ak baay maa ko yar quoi mu nekk xale ba léegi amul ci man sago bu nekk nit ku baax tamit moo tax tey émission yi fii laa ko defee place am ndax man fii laay fréquenté quoi ku ne xam ne man sax si hôtel bu ma xëyee man maa dem sama kër yaay fii laay toog moo toogee fi damay jox café dama yónnee ndékki jox ma am na benn instant boo xam ne damay xam ne kii amatul si man sago quoi te man bala may jógee sama kër dañ may defaral ndékki mais tey moom xoolul loolu moom mu ñëwee day bëgg bala maa dem naa toog mu yónni gars yi dafa dama ndékki ba pare su ma ñëwaatee tamit mooy loolu moom nag borom baax la de waaw xolam moo koy tooñ chaque jour man maa ko njëkkal liggéeyloo téyeer moom Njaxas waaw sama rakk la quoi tette ko si yëpp sama booy la sama lépp la wax yàlla na ko yàlla defal jàmm amiin ko nuyu tamit di nuyu biiru di nuyu daaba laxasaay waaw di nuyu dara ay pël jaaykatu iPhone bu mag bi dara ay pël maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu mafia bi di nuyu Omar Posi di nuyu Cheikh di nuyu gars yëpp man booy laa ñoom ñëpp te ñu booy may lim yëpp samay rakk lañ ñoom ñëpp maa leen di béggee bu baax a baax samay rakk lañ quoi xam nga mag ay booy ba pare di toog ak ñoom yombul man du ma fréquenté ñeneen booy laay fréquenté ñoo samay garab ñoo samay lépp ñoom laay fréquenté yàlla na yàlla defal jàmm mais à part loolu Pikine tey ñu gisa beneen xar kanam bu bees nekkul sax tey parce que mën nañu semaine bi ñu génn parce que gis nañ barki Demba Ndiaye ci écrit ñoom sox ñu gis Eumeu Sène ñëw ànd ak waa Pikine ñëw contact jàppalante taxawu booy yi tey tamit ñu gisa ko ci li nga xam ne mooy ci Prince jëm ci wàccaay ñu gis Eumeu Sène ñëw ñoom Dour Sané ñoom l'an 2000 Valdo bu ñu limee dañuy juum waaw tey loolu lan la damay jàpp ni sax du woon yoon sax ma toog fii di wax ndax wax amu fi place quoi nee naa la chaque jour rek fu jëf am rek wax amu fa toog place vraiment rek am na loo xam ne bu nga gisee Pikine warul leen bett quoi nee naa la xam ne rek
tey dëgg la tey médias yi ñoo doon jël ci mbëri rek moo lañu yemaale ci loolu mais loolu yàgg na waaw liggéey bu nëbbu la te jëf ji moo ëpp wax ji dafa may rek dañoo nekk loo xamante maanaam bu si kenn génn sa bopp na ñëpp jàppale si lañ bokk xam nga tey la moo bon waaw nga dëkk si gox ñu woote benn affaire kenn ku ne di xëccu naa mën a te nee naa la mën a wóorul na ñëpp jàpp si lañ bokk yow gën a wóor waaw tey kalma rek tey ku gis Pape Sarr war nga ko wax félicitation waaw lay tey ku gis Pikine Dakar war nga ko félicitation ok boo rombee Jaxas Café war nga ko wax félicitation tey boo rombee Zoro war nga ko félicitation boo rombee Zondel boo rombee Thiam Malick Ndiaye yaa ma dégg boo rombee Malick Ndiaye foo romb war nga ko félicitation xam nga la war félicitation gàcce ngalaam ñoom ñëpp Pikine lañ bëgg dëgg la ba pare ñaar xamar benn affaire rek laay wax waaw muy maanaam bu kenn xëccu ni mën a ok waaw bu kenn yaakaar ne yow la suñu borom bëggul ni kuy naagu ok du kenn yëpp la lu ne ku ne ngi si palme rek Pikine benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar nee naa la adduna ñu war a ànd rek ñu war a ànd waaw tey ñun ñëpp kenn yoru wërsëgu kenn ku xëy suba ba ngoon doo gis sa morom te di nga lekk di nga naan di nga añ sa wërsëg di nga jot dëgg la kon tey suñu borom bu ñu boolee ñu war a ànd dañoo war a ànd rek mu rafet ku ne si nga bokk ku ne am nga fi cër ku ne am nga fi xalaat waaw du day du jeex tey dafa mel ni nekkul sax tey c'est la première fois mais gis nañ ci biir koor gi ba léegi yéen a ngi rassemblé wu yow ak ñoom Sondel ñoom Zoro waaw di dem kër Eumeu Sène di dem kër Boña kër Sokh kër Ama Baldé pour dafa mel tey li ñëpp doon demandé mooy Pikine nekk benn ànd contact ànd liggéey tey moo am xam nga nee naa la waaw ñenn ñi dañ say yéex a jot ñenn ñi maanaam du yoon ñun ñu taxaw si média di wax waaw mais lu war naa loo comme ça përi saa da nga dugg ci toog gis benn vidéo ni ku toog koñam di woo ay boyam mi naa ko mën a dañ moytu yooyu quoi loolu rek moo tax sax ma gën a def sorte bii nii ba Sëñ Touba na tax mënoo fekk ay magum jëmm di xëy si waa ngoon bu dégg bëccëg di liggéey si loo xamante yow xamoo yow nga nekk influenceur toog sa gañ naan diw moo def moo boole Pikine wala diw moo def nangam te yow ay nit di liggéey boole wuñ si wax boole wuñ si dara nee naa la yàlla du fay jëf bàyyi wax sa waay dañuy moytu wax tey jëf yaa may dégg Sénégal nag benn affaire lañ mën da ngay liggéey kenn génn fee jëga fee ñi tiitiré ko naan diwoo dox nanga wala diwoo def nii Pikine amul sens nañ bàyyi yooyu ñëpp si lañ bokk ñëpp la waaw wax ji bëriwul quoi xam nga tey moo fi toog di fëgg dënd waaw pourtant daje yi bëri ñoon daje am na ñu bëri yëguñu ko kenn yëgu ko waaw Olof Njaay ne lu sotti bu am borom waaw mais garaawul quoi jarul wax ji jarul kii en tout cas lu supporteru Pikine bëgg waaw loolay am Pikine incha allah liñ bëgg mooy ñu ànd lu supporteru Pikine bëgg waaw lu ñuy bëggee Pikine bëgg luy doogu Pikine bëgg lu ñu bëgg Pikine lu ñu bëgg mooy am ba tey gis nañ sax nekkul sax ci xale yi rek mais tey ba ci mag ñi ñoom Jules Baldé ñoom Mbaye Diallo ñëpp a ñëw ba lay déggoo ma de père Baba lu gars yi bëgg lu gars yi bëgg waaw mooy am Père de Gaulle ñi ngi koy jaare dafa am dese waaw suñu papa waaw raka bu mboxal ndek bàyyi moo génn àdduna Père de Gaulle yàlla na ko yàlla xare àjjana quoi xam nga ñu bëri tey mën nañ ñëw gis ñu benn tiers waaw bu gisee commentaire te xamuñu lan moo tax tey baax par exemple booy wax si média rek nga wax loo xam ne waaw pour xam gars yi fàttali gars yi diw kat lu tax ñëwul nangam ak nangam tey ñi bëggoon lu mel ni tey loolu leen di wax comme ñu bokk des na leneen quoi des na yeneen dara du fës jëf rek kon ñuy xaar maanaam lu gën a pire billaahi wallaahi taalaahi luy fës waaw du bari de du bari waaw liggéey ci suuf rek xanaa mooy yenn waxkat yi tuuti rek ñoo ñu xaw a sonal tuuti rek yéen wax xarit tuuti nañ noppi ji liggéey ndax liggéey am tak wax dëgg la waaw ay nit nag mënuñu liggéey ngay toog di ratatat amul jariñ quoi nañ booloo bokk ndey ak baay ji liggéey loolu kese laay laaj wax gars yi nañu booloo bokk ndey ak baay ji liggéey ndax ku liggéey faye ko ku liggéey doo faye ko c'est que Pikine waay waaw dafa am Pikine waay nekk extérieur dañoo sonn tey buñ daanee Pikine duñ lekk duñ naan tey ku si mel ni ñoom Esmar ak yeneen gars yi mënu ma wax lim tey buñ daanee Pikine duñ lekk duñ naan tey dafa am loo xamante tey kon Pikine tey da nga gis ak benn grand bu lay romb naan la sa waay man Pikine nanga mag naa xameetoo Pikine xar kalam boobu noonu mooy ñëwaat Pikine incha allah si kàttanu yàlla te tamit gars yi ñu leen di signalé waaw dara taxul du nit du benn combat nit du dara nit il est l'heure rek il est l'heure waaw mais la ma la tey Pikine saa buñ booloo bañ jàppan day dëgër day continuer mu demee ba ci biir gisaat mu yàquwaat lan la billaahi wallaahi taalaahi na gars yi noppalu waaw dama naan yàqkat noppalu leen noppalu waaw ndax liñ bëgg du am waaw ba pare ñaar waaw ñenn ci presse bi wax ma ñëpp waaw nit boo ñëwee si gox nga jël vidéo waaw bindal titre lu am ñun ñëpp si presse dañuy liggéey mais titre lu am man lu ma gën a contre mooy ñëw jël vidéo nga xam ne vidéo bi nga jël yaa ngi titre loo xam ne amul ay nit di la seetaan nañ bàyyi loolu quoi mais loolu grave loolu non tey samay ndil damay taxaw fii wax ko pour ñu koy def nañ koy bàyyi baaxul waaw dañ titre loo xam ne lu am la luñ ci amul bu ñu ko titré tey exemple boo gisee jafe-jafe am yu bari loolu la
tey mënoo ñëw Pikine jël vidéo taxaw na waa Pikine nee nañ nanga waa Pikine dañoo xuloo wala waa Pikine waa tajat li ngay wax yëpp dara amu si nga tiitéré ko loolu tamit benn saa tamit daf ñuy gaañ waaw benn saa te boo presque bu ñëwee nga dàq leen ñu ne waa Pikine dàq nañu te boo ñëwee bu la boo jëlee vidéo doo wax lu baax waxtaan wax dëgg sala nañ waxtaan suñu biir rek waaw ñu bàyyi xel waaw tey yaa ngi ñëw di liggéey si waaw mais tey boo liggéey si ñun ñuy liggéey tey bu ñu lor mais tey boo ñu tiitéré lu ñaaw rek ñoo lor waaw tey waaw bul may suñu noonu ñu ree nañ ci bàyyi xel daal waaw mais ñëpp nag nee nañ combat bi ngeen jël moo leen tere la moo tax billaahi wallaahi 100% moo tax ngeen continuer seen i contact pour jàppale billaahi wallaahi seen diggante ak Franc dama ne waaw benn combat taxu ñoo préparé wu il est l'heure xale yi ñoo ko soxla te nit nag nee naa la ku dëkk si dëkk bi waxuñu ko defar dëkk si dëkk bi ku defar dëkk bi lañu wax waaw te dañoo bëgg a bokk ñuy defar dëkk bi dafa jot rek dara taxu ko jóg ku la wax nii la demee wala nii boo ko ñemee waxul kon combat bi taxul ngeen yàlla xam na ni dañoo war a ànd rek ànd nee naa ñu war a ànd rek ñoo war a ànd loolu rek kese la nekkul question dara waaw ba pare di boo gisee tamit lu gën a waral tamit ngeen jël ma émission mun ma ko bañ dama bëgg tamit di waxaal tamit nañ bàyyi tamit ku nekk toog sa bopp koñ jël sa téléphone indi sa téléphone wax nangam te li nga maîtriser woo ceer dafa metti gisoo kenn ngay bàyyi sa yitte di dox ay affaire nit ki tëdd këram di nelaw ngay dox ay affaire nit ki tëdd këram di nelaw ngay dox ay affaire nit ki tëdd këram am mu sotti nit taxaw fee taxaw nan man maa def nii Pikine maa boole nii Pikine nañ bàyyi dafa gëdën na mën a te yow leeral lu ñuy def yëpp yow bokkoo si dara yow amul dara loo xamante yow buñ ba kay na sa ko nocc fekkee woo ko fekkee waana ko yaa ngi dégg tey ba ñuy ndogu ji gaal kër la ñang ñu bëri fekkee wuñ ko dëgg la ñu bëri laa la fekkee wuñ ko te tey ñoo gën a rëy làmmiñ te ñuy taxaw di wax nañ bàyyi loolu baaxul nit ki boo bëggee dara ñun ñëpp dañ bokkandoo bokk ndey ak bàyyi xam nga tey mënu ma ñëw tey lu defal Pikine maanaam si génne Pape Sarr xam nga loolu dafa rek yëfu réew la loolu moom mënut a nekk moom tey man damay taxaw ne du ma wax man sama félicitation sama bopp dama félicitation Pape Sarr waaw lépp de moom dasee bay war bu am solo sax waaw yàgg na ko kaas man am waaw ku ma si mere nga dama naa félicitation Pape Sarr félicitation Pikine Dakar félicitation Thiam félicitation Sondel félicitation Zoro waaw 37 fu félicitation Malick Ndiaye 37 fu su félicitation ñëpp mais bu kenn xëccu na mën a baaxul quoi bu nekkee si gox dañ bokku ndey bokku bàyyi waaw ku nekk nag li nga bokk bul xaar ku la si woo te tey lu gën a bon si àdduna nga bokk si dara di xaar ku la si woo waaw dëgg la waaw mais à part loolu combat bi ngeen jëm fa la tollu waa Pikine ak njëriñu combat bi important combat bi ci biir Pikine seen diggante ak Franc non benn combat lañ jëm muy la 4 waaw moo gën a jege muy presse war a bëre diggante moom Modou Anta waaw di ko ñaanal inshallah si kattan yàlla mu duma mu rendre daal moo ko Ama Junior dañuy bëri la 4 waaw dañ leen ñaanal loolu moo nekk devant suñu kanam waaw si loolu la ñuy nekk mais boo leen jógee seen diggante ak Franc yéen a koy préparé egg guñ ci yéen a koy préparé donc buñ si jógee comment Boy Niang lañ jëm ok maanaam lépp àdduna gis nga tey kenn du tëb benn étape ok escalier mënoo ñëw rek yëg deuxième ma am nag yow daa mel yow sawaroo ci mbooju Franc léegi du ma wax si waxam xaw ma pare naa si lim la jooyloo moo tax xaw ma daa di wax si waxam lim la jooyloo bari na de talagu ma ko moo tax lim la jooyloo bari na de talagu ma ko ba tey dëggal na mu ne 30 secondes yi mu waxoon du ci génn yàlla ko yàlla may 30 secondes lay daan Eumeu Sène yàlla ko yàlla may wér du nuyu Mansour Ba ku baax la yàlla ko yàlla defal jàmm waaw PDG Mansour Ba waaw 30 secondes yi mu wax ne du ci génn du ma si waxagum ba pare nee na Eumeu Sène du champion d'Afrique tey la gën a taxaw pour wax ko waaw du ma si waxagum ay waxam la du ma si waxagum doo ci waxagoon am soppi ko am na de presse day open presse la 30 da ngaa tiit du ma si waxagum da ngaa tiit am étage da nga yëg première yëg deuxième yëg troisième mais yow am tey xamewu ma la de mosoo gis ku balancé yëg quatrième étage musul am essentiel bu amee nga yëg essentiel amagul essentiel ba yëg par benn essentiel sax mënu romb première non mais am na kër yoo xam ne da nga yëg deuxième soog a wàcc première booy presse day bëre inshallah la 4 kon daa mel su ma la déggee combat bi ngeen jëm seen diggante ak Franc du combat bu boo xam nga tey loolu def étape xam nga tey combat Franc nee naa la ama benn wax moom la du wax jëf la kon tey moo fi nekkee di wax nii sax amaana ku ma war a yeb mën nga ma yeb waaw te tey benn wax ju bari day indi yabeel ku min say wax yeb la mais 30 secondes yi mu wax yow noo ko yàlla ko yàlla defal jàmm lu mën a nekk la wala non na wér rek na wér kan na tàmb ji na promoteur bi am sponsor inshallah ci kàttanu yàlla wala xëy ñaan na wax sponsor yi mais Franc bu wéree ba dina arrangé waa na sponsor yi ñëw si làmb jooju diggante Franc Eumeu Sène loolu laa si am lu may wax comment mënu ma si wax lu wax sponsor nañ bu ñëwee ku dugg Pikine dama ne daan fa 5 bu ñëwee dama ne waaw na sponsor yi ñëw si combat Franc ak Eumeu Sène loolu laay wax sponsor yëpp ñu ngi leen di woo ñëw si combat bi ñu ne mooy premier ministre Pikine ci làmb ji boobu sponsor yi nañ ñëw jàppale Mansour Ba non loolu moom ci kàttanu yàlla ñu ngi koy ñaan yàlla ndax Mansour Ba moom nit ku baax la Mansour Ba nit ku baax la changement am na de waaw tiitaanga am na de en cas loo si mënta dégg ma dégg ko waaw bukki bu yebee gaynde sa doxin bala voilà comprendre ma li nga bëgg a wax de wax la damay juju rek bukki bu yemee gaynde sa doxin bala voilà
kon su ma la déggee mooy combat bi Patak organisé. maanaam may wax ngay wax danga may yeb. da lay yeb. voilà. mais ñoom ñaar dañuy. am na booy yu bëri ñu ngi bëgg a miin sama carte te di yabal day bëgg a dugg quoi. ay booy yu dëkk fan bëri ay booy yu dëkk Parcelles. ah kooku kan la. non du ma tudd seen tur xam nañ li may wax nii. góor ba xal loola. non du ma tudd seen tur. du ma si tudd ba non yow laa jóg yow daa man nit yow nga xam ne laa jóg. kooku kan la mais xam nga nag waa jàmbaar lañu def lu garaaw ndax su ma juumalee ñu ngi jéem a comme combat Pikine Dakar ak El Hadj Diouf. ñu bëre ci combat Eumeu Sène Franc mais pourquoi pas est-ce que am na adversaire bu mu war a bëre avant ci journée boobu. non non amoo foofu morom de. loolu am na yaa sa benn waay ci parcelle neexul de fi mu toll nii temps yi moom. góor ba xal. yaa ngi moom dër bi la fi mu toll nii. man nit du ma yeb. ku la yab fan la lay yabee. ku ma yeb damaa fekk may nelaw war nga toog sa gaale ibbi sa micro. di wax ku ma yeb rek da ngaa toog sa gaale ibbi sa micro di wax mais sa waay. ay combat. gaynde gi moo toog nii am. barki Seydina Mohamed. góor du yab waaw gaynde Njaay sant moom. dama ne. da Njaay nga sant yow. góor du yab. billahi wallahi taalahi góor du yab. voilà wax la nag dégg-dégg la laaj. wax tuuti jëf lu bari. voilà. dama junj rek. looy wax waa Pikine. Pikine. waaw di leen wax nii. ci combat yi ñu jëm. di leen wax nii. waaw Eumeu Sène. di leen wax nii Pikine. benn affaire rek la ñuy ñaan quoi. muy. nañ bàyyi ñoo xamante ne ku leen tiimale micro ñu génn si Pikine def sortie yi ñaaw loolu rek la ñuy ñaan. ok tey ay mag du ñu liggéey ay xale toog feeri yàq. ak ay ba ñuy liggéey yaa ngi tëdd sa kër di nelaw. tey wax jot nga wax fii kenn yoru wërsëgu kenn. dëgg la ndax tey dama jàpp ni wërsëg suñu borom moo koy joxe. ndax tey man Thierre mënoo lekk sa wërsëg mënu ma lekk sa wërsëg. dëgg la julit day gëm yàlla. ndam nag suñu borom moo ko yor. walaay te ñett lam booy dem da nga yóbbu ñett. daanu machine ku la si yàlla jox nga seen ko suñu borom. waaw ku yoroon ndam jox ko sa bopp. walaay dëgg la képp kuy topp mbër da nga war a muus nga intelligent nga xam ne ndam moo suñu borom moo koy joxe. waaw ñun nag bëgg nañu sport mais xamuñu sport. sport boo ko bëggee da nga koy xam te maîtriser ko. moo tax nag benn instant tamit am na loo xamante lu bari du ma si bëgg a wax dama si gàttal nii yéen mënu ma leen bañal lii quoi. ok tey foog ma def ko sonn naa coono ji bari na mais foog ma def ko. te lu mënta ñàkk la. moo tax fa laay profité di nuyu Esmar. borom États-Unis Amérique. waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax ak magam Laxaat. Laxaat borom États-Unis maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. dañu am seen fay. Thierre am na suñu benn jigéen bu nekk depuis France. waaw waaye kii bi laay waaw waaw ma ko waaw. ndeysaan léegi di nuyu tamit nijaay Esmar. ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jasmine Balak. waaw Jasmine Balak. Jasmine Balak borom France. Jasmine Balak borom France. Jasmine Balak sama jigéen sama xarit maa ngi koy béggee bu baax a baax borom France. Jasmine Balak borom France maa ngi lay béggee bu baax di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. di wax ni la 30 tamit leen fàtte Jasmine Balak dafa woote tamit. waaw foofee ci stade Ngalandou Diouf Tëngéej ñun ñëpp dañ ci àndandoo dem ndax sargal Pape Bouba Diop la. waaw rendre hommage ak Pape Bouba Diop ñun ñëpp dañ ci àndandoo dem. ndax suñu waay la suñu jigéen la suñu xarit la. mu nekk nit ku baax tamit nit ku ñàkk ñaan. ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram quoi Jasmine Balak lépp loo mën ren yàlla nga mën déwén lu ko raw. du nuyu Espoir sama waa ji kon may rek Espoir dama koy nuyu ba nit ñi Thierre yaa nit ñi yaakaar ne Espoir damay jox xaay wala may fay barke Serigne Touba ndax tey kon may rek sama nit la dañoo yàgg du tey moom sama mag la Espoir moom moo ma yar maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax di ko nuyu bu baax di nuyu magam Laxaat di nuyu Ndiaye Toosam maa ngi koy béggee bu baax xam nga Toosam bu Toos bëggul ma tudd tur bi waaw bëggul ma tudd tur bi moom nit ku baax la waaw muy Cheikh Mbacke maa ngi koy béggee bu baax a baax Cheikh grand Cheikh Mbacke maa ngi lay ziar di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram lépp loo mën ren yàlla mën nga déwén lu ko raw du nuyu fii nga ma fekk ma toog place Njaxas maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax a baax du nuyu biiru sama boy am na tuuti njariñ moom sëñ Baye maa ngi koy béggee bu baax moom am na tuuti njariñ di béggee gaa yëpp di ziar gaa yëpp di wax yàlla def jàmm jërë ngeen jëf ETDR Média ci kaw ci kanam si kaw sa kanam di nuyu le PDG Kandji di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram di nuyu tamit Grand Lañang Grand Lañang yàlla na ko yàlla defal jàmm ay ko gudd fan ak wér gu yaram grand mu ñàkk ñaan la ku baax la yàlla ko suñu borom taxaw te suturaal ko lépp lu mu ragal yàlla bu ko gis Grand Lañang yàlla may gudd fan ak wér gu yaram di ziar ñëpp di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak di wax ne jërë ngeen jaajëf Aliou kon mi ngi noonu tey am la njëkk woon nag mais tey am neexut a xàmmee ndax fi mu toll boo tuddee turu Franc rek mu commencé patiner kon ñu ngi jox gars yi rendez-vous ba beneen yoon di wax jàmm ak xéwal na ko yàlla tuuti askan sunu gaal jërë ngeen établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon
amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yile matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré lu ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième main ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal